من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen balaa yàlla bu yàlla boole ñu baal di sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba mu nu mayee nu tàmbali ci bismillahi rahmani rahim borom bi subhanahu wa taala may ñu matal ci alhamdulillah ñu war a julli suba Aydul Fitr fii ci sawi Seydi Hadji Malick ci ndigalal adara Malikiya ka nekk ca bopp ba tey di Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amine xalifa général bu Tidiane ak mboolem usratu Malikiya bi nga xam ni ñoo ne ci gannaawam tey ci ay rakam ak i tëddam yàlla baaxee ñu kenn ci famille boobu nekk ak ñun fii di Cheikh Ahmed Sy boo Alxaaji Habib ibnu Seydi Hadji Malick ñëw fii tey ci New York parce que yéen jullee ak ñun Aydul Fitr muy lu mag lu rëy ci ñun di mbégte lu mag a mag a mag ñu am bis boo xam ni ñoo kiy def fii comme naka la ñu koy defee ci Tiwaawan ñu ko defee ci mboolem biir weeru koor bi fekk fii tabaarakalla ñi nga xam ne ñoo ko bokk ak ñun ci imam yi nga xam ne ñoo nekk fii ci taw yi imam Abdoulaye Diop imam Ndonga Sarr imam Moulay Diagne ak mboolem nawaib yi nga xam ne ñoo toog ñi seen gannaaw yàlla baax nañu gan bu tedd boo xam ni yàgg na ñëw di bokk ak ñun bis bile weer wile ci yi nga xam ne moom la ñu fiy def ci ay nawaafil ak ay jàngale yoo xam ne ñoo kiy jàngal ku mel na imam Ndonga Sarr ci tafsir alxuraan bi muy def waaye borom xam-xam bu siiw di conférencier ga al oustaz Abdou Latif Wade kon ma ngi fekk ñun tabaarakallah tey ñuy tàggatoo ak bokki jullit yi nga xam ne ñoom la ñu daan bokk di naafila fii bi koor gi tere ba léegi jàkk jumaa ji di fees masha allah ba ñu yegg tey ci bis bi nga xam ne moom la ñuy yeggale dañuy julli geewa rek tabaarakallah wàcc ci suuf ni ñu ko daan defee ci xéewal yi bu ñu paree soog a tàggoo dem ba suba ñu ñëw julli ay kon balaa loolu rek balaa sëñ bi commencé ñu bàyyi al oustaz Abdou Latif mu yeggale tuuti waxtaan bi nga xam ne moom la tàmbali woon démb sànni ay kàddu ci lu jëm ci waajtaayu bis bu tedd bi ñu jublu muy ëllëg ci li ca aju ci ay sakkaatul firdi ak ay waajtaay ak ngëneel yi ci nekk su ko defee ñu jox sëñ bi mu deyoo bokk yi dénk leen ñaanal leen loolu daal kon mooy bis bi tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bala maa jeexal maa ngi fàtte lool bi nga xam ne moo wàcc ci suñu kaw di génnu àddina alxaaji Moustapha Cissé bu Pire ibnu alxaaji Ahmed Cissé Pire nga xam ne yàlla ngi dogal moo wàcc la liggéey ca Sénégal ñu denc ko tey jii ca Pire war ko ñaanal fii ci jumaa ji ëllëg ci altani gannaaw buñ jullee takkusaan diggante timis ak geewa yiitee daal ci ngoon bu gën a ñëw ñëpp daje fi ñu ñaanal ko kon loolu ñoo ngi jàlle message boobu di ko jaale bokk jullit yëpp di ko jaale këri jullit yëpp di ko jaale famille Malikiya ba nekk ci réew mi waaye di ko jaale famille ba nekk ci biir ci di njabootu sa alxaaji Ahmed Cissé Pire kon loolu rek la ñuy jàllee wasalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmani rahim. wa salli allahumma ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. wa radiyallahu an khulafaihi rashiduna Abu Bakr
وعمر وعثمان وعلي وجميع الصحابة والتابعين ومن لبى ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأقربائنا وأصدقائنا وكل من أوصانا واستوصانا بالدعاء إلى يوم الدين. رضي الله عن شيخ التجاني ومن لنا إليه وسيل كاشف الغمم ومن تألق بالأزيار قاتبة صب علينا إلهي أبهر الإسم وكل من طلبوا صالح دعوتنا وغيرهم من زي الإيمان كلهم. فاقبل إلهنا يا رحمن توبتنا بالفضل والجود والرضوان والكرم. إخوة الإيمان في هذه الزوايا التجانية نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية في هذه الزاوية نقول لكم مرحبا بكم في هذا اليوم، مرحبا بكم في هذه الساعة. نهنئ لكم ونقول لكم كل عام وأنتم بخير ومن الآبدين ومن الفائزين إن شاء الله. ci kàddu yooyu leen di nuyoo mooy kàddu mbégte bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li saa'imi farxataani iza aftara farixa bi fitri wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmi. yàlla nañ ko yàlla dafa mel ni boo xoolee fitra bi muy wax bu fekkente ne def nga ko xusuusiya day nekk heure bii ñu nekk mu óor la ne boo dogee doo oraat ëllëg. boo dafay nekk mbégte gu mag bu bokkul ak bi nga xam ne dangay dog tey mu óor la ne ëllëg da ngay oraat. kii nag def nga da nga dog mu óor la ne fekk 1 an boo amewul bor yor lay neex nga oraat. kooku mbégte gu mag la. moo tax sallallahu alayhi wa sallam nañu borom bi nee na am ngeen ñaari mbégte boo leen dogee dog boo xam ne doo oraat. ay bés boo leen dajeeg seen borom loolu ngeen doon fiif ngir moom di ngeen amaat beneen mbégte. kon ma ne ñaari mbégte yooyu yëpp nañ ko borom subhanahu wa taala. ñu jeexale ko nag ci xitaam mu misk. waxuñu sax gan gi ñëw mais ni mu amee macha allah taala ndaxte toog am surprise ngeen bokk di dund ci ay xadara bi weer commencé ba léegi muy def ay tournée ci lii yàlla may ñëw bi mu am 3 jours 4 jours ñëwoon na fi ñetteeli fa ba ca altine ba ñu amaat chance encore mu ñëwaat ci fin kon ñu koy wax xani an ci loolu. nit ki nag bu defee devoir da wax si la jërëjëf waaye am na ku devoiram war ci loolu te defu ko. kon ñun mën nañu xam daa am lu ñu bégti. ñun daaw ci Laylatul Qadr bi këram la ñu fekk bi ñu eggi def ñu jëli yónnee pare yóbbu ñu kër man ko wax léegi soxna teral ñu fa teral boo xam ne macha allah fu ma dem ci Sénégal ci ay mbokkam ñi ma xam egg na yàlla guddal fanam mu yàgg suñu kanam si nga xam ne nuyoo bàngoog ziyaara bàngoog di rafetlu nag liggéeyu Cheikh Jibril Dieye comme ko gisee yaatal na macha allahu taala ci naafile yi noonu ci waxtaan yi noonu lépp daal macha allah taala yaatal na kon loolu ñu ngi la koy seedeel bi Cheikh Mansour ñëwee aussi Cheikh Mansour waxoon nañu ko ci kanam kon mook Abdoulaye Diop bi nga xam tey dafa am tiis tey Moustapha Cissé moo yar soxnaam te moo fi indi soxnaam kon loolu tiis la moom tiis bi kon moom it ñu ngi koy jaale moom Abdoulaye Diop ci xadara bi am nañu ren ci motul ñeenti weer ñaari tiis yu mag suñu xalifa bi ñu ñàkk ak suñu xalifa bi ñu ñàkk ku nekk xamoon na son excellence ñun bi ñu nekkee Arabie Saoudite daaw ñu sax turam son excellence parce que kenn ëpp ko lu mu nekk ci ay ambassade moo xam Koweït la kenn jëpp ko avant Samsidine Ndoye moo fa njëkk a nekk Égypte aussi moo fa njëkk a nekk 69 ba 73 mu ñëwaat encore nekkaat Arabie Saoudite ñetti yoon la ñeenti yoon nekk fa te bu ci nekk nekk lu ëpp 5 ans kon naar yi xamoon nañ ko lool macha allahu taala kon ku représenté wala li nga xam ne moom mooy xadara bi ci wàllu yooyu kon kooku bu ñu ko ñàkkee perte bu mag la macha allah waaw kon ma ne kon ci moins de 4 mois ñàkk nañ fi ñaari kilifa yu mag yoo xam ne xadara bi moo leen ñàkk ñu ay piliers nag ci xadara bi loolu il faut ñu jaare occasion ñaan borom subhanahu ci waxtu yi ñu nekk daal mu daal di leen teral leen may leen àjjana firdaws te bëgg àjjana li may wax sax lu bari parce que remerciement yi li tax lu bari mooy imam ci boppam bu fi toogoon loolu lay wax bi ñu commencé ba léegi chaque ndogu dañuy wàcc ci suuf mag ak ndaw duñ tudda kenn
jël seen effort ak seen alal yëpp macha allah dara bokk ko ak ñun ñooñu il faut nga ne leen jëlee yow gisutum xëyran boo ko fiitum incha allah moo xam ñi yor li nga xam ne moom enrichissement yi la moo xam ñi yor lekk yi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal di leen ñaanal yàlla di gërëm it wax dëgg yàlla ñun suñu waa kër macha allah ñi nga xam ne sama njaati gi ku nekk ko ñëw ci dëkk da nga ko am njaati gi waaw te ñoom lay àndal chaque jour aussi di fekk ni malgré que nag bëgguñu waaye il faut ñu wax ko parce que kii bu defee dara nga ne ko jërëjëf du wàññi dara kon ñu ngi nuyu waa famille Babacar Seck yëpp li may wax nag fu ma toll woon démb rek laay cosamaan damay wax ne looy wax ci diine na nekk yàlla nee na yonente bi nee na mag ñu baax nee na boo fa tegee sa tànk doo juum boo bëggee indi sa idée bopp am na ñu la ëpp idée te ñu ngi noppi boo indee sa idée bopp doo am dalil boo jëlee mag ñi am dalil lu tax ñoom lu ñu wax ñu ngi ko teg ci alquran ñu ngi ko teg ci sunna ñoom seen wax yépp ci alquran ak sunna la teg kon ñooñu bu fekkee ñoom nga def ndëslaay wax mën a doo jumee sa juum dina néew ci loolu lañu gis ne kon li ñuy wax ci fiñ toll nii ñu ngi ci la moom la ñu sharia sant fan lañ ko jële ci lan nañu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati or leen ci boo leen séentu wala ñu séentul leen dama ci joxe exemple toujours bu gën a gàtt ma ne bu fekkoon ñëpp ay séentu gis kon silmaxa du or bu fekkoon ñëpp ay séentu kon mag mi nekk ci kër gi du or kon il faut am ñu gis am ñu ñu gisal kon foo déggee ne kon gis nañu weer lan moo la war or foo déggee ne une partie musulmane gis nañu weer wala am nañu ko gis or yi kon ñun ñu ngi ci sunna ñu ngi ci shariatul islamiyya boo xam ne tegguñ ko malgré que nag nekkuñu foo xam ne l'islam fay dund waaye nag ñu ngi ci li ñu l'islam sant kon na mu ñu ko sante woon defe nañ ko maa ngi waxtaan léegi imam al mufassir muy wax ju wajiz sallallahu alayhi wa sallam bu ma sa séentu weer gisu ko ba sa ëllëg sa de ci bëccëg benn arab boo xam ne amul moyen de transport yéex a egsi ne yaa rasulallah sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni dama doon séentu ñu ne man de maa bokk naa ci ñuy séentu waaye man gisoon naa ko de mu ne ko gisoon nga mu ne ko waaw mu ne ko ci ñun nga bokk mu ne waaw ci yéen laa bokk de mu ne bi daal waxal gars yi nañu dog te loolu daf ko def ci bëccëg waxoon waa naan nga jot ko yow nga jot xabaar bi ci guddi gi te kële ci bëccëg la ko jot xoolal wajhu dilaala boobu rek kii dañ ko def ci bëccëg mu arrêté loolu kii nag ci guddi gi ñu ne la weer wi feeñ nga man ka dama de amatoo ci bu tax parce que la daboon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la def te sallallahu alayhi wa sallam war nañu ba tàyyi ne lu ma def rek xool leen bu fekkente ne def naa lii def leen li ma def ba leen ko def teg ngeen ci yoon kon ñun ñu ba léegi ñu ngi ci li nga xam ne moom mooy njàngale moom lañ fekkoon ñu mos a dégg Cheikh Abdoul Aziz Dabakh en 1983 moo ko faat mu ñëw vacances année boobu dañu yéex a dem ba ay boori midi 1h mais keroog bu mu jëlee parole xaw naa xaalu mu ne man de fu ma sori adab man Cheikh Abdoul Aziz Dabakh ma taxaw waaw fu ma sori adab ma taxaw lan moo jar lii ci àdduna lan moo ko jar nee nañ leen weer yi feeñ ne même bu doon 6 heures la da ngeen war a dox ñi keroog nii la ko waxee man maa ngi ñëw vacances 1983 bu ma ko fàttali may def sama deuxième année à l'université keroog lii la wax kon sharia bu la demee moo ma toog sa bopp maa ngi lire démb ci Kifayatul Raghibin muy wax ne nit ki warul iñaane ku mu bokkal tariixa wala ku mu bokkalul tariixa daf ko war a bëgg parce que kooku muy bokk mu ne bu fekkee iñaane nga xam ne lay jur mu ne day da ngay mujjee texaat ne jullit yi da lay jural kañaan da lay jural weddi mu ne kon ngeen tàppoo nekk benn bëgg nag majaalisul ilm mu ne boo ko bëggee même bu si sëriñ ne bu ko dem mu ne dem fa ndaxte xam-xam da lay leer la lii ku dem ci fa Kifaaya Raghibin di ko fa fekk Kifaaya Raghibin ci laa jël dama daal lagul depuis mois bi commencé ba léegi 3 heures de temps 4 heures de temps jël naa ko entre 2 heures du matin ba 6 heures du matin ci Kifaaya laa koy def parce que ma gis ne lépp looy soxla ci xam-xam li ñuy wax amaanatul ilmi da lay indil xadis indil leen islaam ba pare balaa muy def tarjeex xam naa dañ la naan kii wax ne lii kii laa àndal moom la fa naa déedéet man def naa kii wax ne lii mooy dalilam kii wax ne lii mooy dalilam même bu dee sama ngir la muy Imam Malik man fii toxu naa dem naa fële te naa ko leeral tax ma dem foofu li mooy xam-xam li mooy xam-xam loolu mooy amaanatul ilmiya mooy savoir am li nga xam ne moom mooy
honnêteté ci li ngay wax ba pare nag ki ngay wax dañ koy convaincre nekk man lii ma wax kat fii laa ko teg moo tax ma ne yellantoon ñu xam ñun li ñu am doy nañu fu ne fu ñu mënti toog ñu mën koo di waxaat di delloo nit ñi élèves yi sëriñ si ñu di si delluwaat fusuulam yooyu mu def ci kifaaya boo ko toppee bunt par bunt di ko muraajaa ci at mi fu nekk ci àdduna mën nga ko wax te loo wax kenn du ko dindi bi mu ñëwee ci basmala noonu la def bi mu ñëwee ci xabdu noonu def mais lu yéeme dafa jëkk ne xabdu de xam naa ne day wane sa xusu waaye damay ragal nag ki nga xam ne xamu ko foog ne nii daa bokk ci julli ba foog ne bu ko defoo sax julleem yàqu waaw ba ma demee nag ba nga xam ne maa ngi jël li ma jël maa ngi xam ne li tax ma jël lii la waaye xam naa ne man sunna la kon li ñu intéressé mooy sunna la kon moom saxal na sunna bi waaye dina wax lu tax mu jël lii ak lu tax mu bàyyi man lii mooy école yi nga xam ne ñoo may yéem bañ demee ba yër réew ma jàng ci daara pare dem ci naari jàng pare mais dañu gis ne am na ñu représenté Afrique nag ay nit yu di yoo xam ne seen xam-xam ak seen personnalité fu ñu toog boo ci ne mën nga jaar ci seen wax kenn du la tax mais nag dafay laaj nag booy wax ko jàmbur bu ko expliqué mu neex mel ni yaa ko moom da nga naan diw moo ko wax parce que diw moom moo tax ñu déglu la diw moom moo tax ñu yéemu ci seex mais léegi gis ñu di ko wax ba eggal te du wax nit maa ngi ko jëlee ci diw wala maa ngi ko jëlee ci diw bu dee Shaafi neen Shaafi yi la bu jëlee benn ngir boo xam ne du ngiram daf naan carrément lii ma jël ci bismillah al basmala jëluma ko ci imam Malik dama fi wute ak moom maa ngi dem ci Shaafi yi mais pourtant Shaafi yi imam Malik jàngal na ko kon dafa jóge ci sëriñ dem ci taalibe lu muy jàngale foofu honnêteté savoir lay jàngale fa encore fii sama sëriñ laa doon àndal te nag toxu naa dem naa ci Shaafi yi te Shaafi yi imam Malik ma ko jàngal mais lii moo tax ñu ne boo doon xool ngir yi ëllëg mi nekk ñeent ñaari ngir lay doon parce que boo ne Shaafi yi jàng na ci imam Malik nga ne Ahmad ibn Hanbal jàng na ci Hanafi ñaataay des ñaari imam mooy des kon dootu nekk mazahibul arba kon mazhab yi rek lay doon ñun yàlla may ñu bi ñu tënkee mazhab yi encore ñu jëlee ci imam Malik bi ñu tënkee encore imam yi encore ki ci nekk imam mooy imam Malik mooy imaamu Daarul Hijra moom lañ tuddee imam bi encore imaamu Daarul Hijra tey boo demee Arabie Saoudite mën naa ko wax ci télévision bu ñu demee seen at yi ba sës dañuy teg fale Hanbal teg fale Hanafi teg fale Shaafi jël Maalik boo demee ci seen maxkam yi gën a mag yi ñuy àtte ñoom bu ñu demee ba gat ci am masala dañuy dellu ci Maalik boo waxee ñu ne la Ahmad muhaddis la te hadis mën nga am problème ci sa hadis ñu ne Abu Hanifa ci xel lay wax alors ñu ne waaw boo tegee Maalik ak sëriñ ak doom sëriñ ak taalibe mu koy jël sëriñ ngay jël ñoom foofu la ñu wékku ñu ne kon bu fekkee jël nga Hanafiya mooy imam bi féete Iraq nga jël Shaafi yi mu féete fii ba pare imam Malik jàngal ko te kii di muhaddis te muhaddis nas bu ko gën a matali lu ñuy def ñaari nas yi daje alquran la hadis lu hadis for bu taxawee ci kanamu alquran day noppi voilà kon kële muhaddis la moo tax ñu ne kon ñoom bu ñu gagee ñu ngi gàggantu ko jaar ñun nag suñu sëriñ si ñu am Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala ba ci ki nga xam ne kii tey mooy borom xadara bii tey ñoom ñu ngi gàggantu ko ci imam radiyallahu taala waaye taxul nag bu ñu demee ba gis ne loo xam ne kii leen dañuy taxawaat waxuñu doyu leen de dañ ne nii lañ ko bëggee bi moo ànd ak suñu bos gis nga nii lañ ko bëggee fekk nañ suñu mag di ko def pare ñu ne mënuñu wute ak ñoom kon ñoom duñu discuter waaw donc xadara bi du xadara boo xam ne dafay discuter du xadara bu naan dafay weddi bu xadara bu naan maa moom lii déedéet def naa ne kaa ñu waxtaan ci table xam-xam baa ngi boo bëggee nga ñëw ñu wax lu leer foo mënti jóge bu dee ku weex nga bu dee ku ñëw nga ñu daal ci loolu daal laay tënki wax leen ne kon ñun nangu nañ ne kon macha allahu taala muurum koor li ci war mooy balaa ñuy julli ci comme que nag julli ji mën nga biddanti xeej na ci comme que julli ji sàggan mën na ci xeej mën na ne ndaw si joxe ma sama muurum koor mu fàtte ko xaar ba ngay wàcc ba ne sa papa nga war a ñëw jëla muurum koor joxal ma ko diw fekk jàll na malgré que am nga ko mais nag defoo ko ni mu gënee moo tax ñu bëgg bu laytu xadar jàllee rek ñaari fan ci topp rek ni ko Imam Sarr waxe keroog nga commencé joxe sa muurum koor loolu dina dimbali miskin bi koy recevoir mu teele moom it réalisé aw ma woon kat waaye comme que nag fi mu ne am naa $200 ma ne naa xool nag man sama mbokk yi nga xam ne miskin lañu ma dem jox leen parce que léegi-léeg man mën naa ñàkk xam benn miskin bi mooy xam miskin léegi boo ko teelee jox nag miskin bi daal di génn ci li mu am mooy daal dimbali moroom miskin loolu dafa lu am solo ci li nga xam ne mooy dimbali ñoom bi ci des mooy lan mooy li nga xam ne moom nga jël recevoir que ne da nga ko war a jox li nga xam ne moom mooy miskin boo demee ci
masaarifu zakat ñu ne ki nga xam ne moo ciy liggéey di ko joxe bul xool ne moom am na le fait que mu ngi ciy joxe am na droit am na ci droit ci masaarifu zakat la di joxe alal dafa bokk al amilina alayha ñi ciy liggéey ñi ciy liggéey nga xam ne ñu ngi jaar ci seen loxo ñu am nañ ci droit waaye kii nag ci zakatul fitr nag dafa nekk par personne kon ñi ngay dundal ñoom nga war a jox kon yow war nga joxel encore li nga xam ne moom mooy sa njaboot loolu jot nañ koo wax démb waxaat la mais li ñu gën a intéressé man nañoo xam ne daal ci dëgg de it bi ñu jëm ni daal sunna la léegi nga dégg ku laan man julliwuma ëllëg de fekk wari na li ëpp solo mooy wala mu woor ne man gannaaw ëllëg lay julli mais li nga def moo gën a rëy xam nga tax parce que da nga jël li lu day ni farata ñu ne la tey dafa araama def dara nga ñëw def lu araam nga def bu ëllëgee ma def sunna boo demee lan dafay am dafa am pay waaw dafa am pay xamu tax parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bés bi nga xam ne dafa am ñu wari risaala nee na sikk sàkk ñëw na mooy le fait que am na groupe bu wari rek déjà mu ne mënatoo am raison mu ne am na groupe bu wari mu ne déedéet mënul nekk ñii woor ñii wari déedéet da ngeen di mën a oorandoo wala ngeen wari doo mais nag ci biir jullit yi ñii wari ñëpp ñàkk a wari mu ne seet leen fan la gi nekk mu ne boo ko seet nag ñi jëkk ko wari la lu tax parce que ñun dañoo déglu xadis waaw dañu dégg ne woor leen ñu woor ñu dégg ne wari leen néew ñu fa dit naan ah wala lan moo ma arrangé ban bés moo ma arrangé man dégg naa ci fan yi ñu naan keloolu sax séentu samedi boobu lii la ñu naan boo dégg ñu ne keloolu séentu mooy fas kéeni wu ñu wari dimanche moo tax ñu ne bu ñu séentu samedi ma ne mais wajhu dilaale bi fiq boobu daf leen jàpp fiq nee na leen mais kenn amul droit séentu dimanche gis wari gisu wari la samedi la ñu war a séentu mais dimanche kenn waru ko séentu xam nga tax parce que dimanche 30 la te 31 kenn du ko war kon lii charia wax dëgg yàlla lii dafa leer kon boo bëggee dina li yonent bi ne séentu leen nga ne bu kenn séentu lan nga teggi waxu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne séentu leen ci tere bi séentu leen ci booleen di wari lii mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may tëjee mu ne boo xëyee nga def sunna def ñaari rakk sa kër balaa ngay def ni ma koy faral di waxee ñu ne boo jaaree ci mbedd bul jaaraat ci beneen mbedd ma ne loolu xanaa day fekk du fi bu dee fii ak France moom mbedd ba nga jaaroon dem julli ji bu na fa jaaraat jibbi loolu moom ñoom ba keex boobu kenn xamagul wax ne dina am waaye moom fekk na charia moom sëraay na ko bu yàgg mbedd bi nga jaaroon ba fa jaaree jaaraatal beneen mbedd xam nga mooy la fa nga jaaroon bi nga ñëw da nga xaw a yàkkamti mais booy retourné mbedd yi nga jaaroon nga am ñoo fa xam jaar dafa nga nuyu leen soog a dem sa kër loolu la ci charia bi mu ne nag nga ñaax nit ñi ci jour Korité moo taxoon ñuy maye ñuy julli Korité ci espace vide boo gisee daaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu ñaari yoon la ko def ci jàkk xam nga lu ko waral parce que bu ñu ko defee ci jàkk jigéen ji gis mbaax mën a ñëw ci jàkk ji bu ko defee ci espace vide ba nag même ñi am mbaax dañuy toog ca gannaaw Yonent bi ne dama doon déplacé yow dem ba ci am mbaax ñi am mbaax ma dem ci ñoom toog ak ñoom delloo leen ci yàlla wax leen li ñuy sikkar wax leen li ñu war a saraxe fekk ñoom bokkuñu ci ñuy julli te bu dee ci jàkk ji duñ fi mën a ñëw moo taxoon ñuy génn ci espace vide di fa defee li nga xam ne mooy Korité kon laaj na ñu waxati nit ñi encore ñu wax parents yi ne leen ku ci am jigéen mu ne man damay julli ji bu setul bu mu ñëw parce que fii jàkk mu ne rek Korité la wari nañu damay dem déedéet bu fekkee setul nekk na toog kër gi bu fekkee amuloon ko leen ko fa bàyyeel ngeen toogandoo ak moom xam ne sunna la te respecté wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo encore dafay dundal sunna kon du ko jóg rek ne damay dem li nga xam ne moom mooy jàkka ji excuse amu ci comme que nag setuloo daal waruloo ñëw ci li nga xam ne moom mooy jàkka ji lu nga set kon ci gàttal borom xam-xam yaa ngi fi liñ ci mën a wax bari na lii daal laa doon eggalee sama waxu démb ànd ak mbégte umandoo ak ay nit toogandoo ak ñoom di warandoo ak ñoom loolu fa lillahi alhamdu wa shukr kon ñu wax yow yàlla rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa azkarana wa du'aana wa qira'atna lil Qur'an lii lañ def ci koor yal nañ ko nangu jullil nañ ko yal nañ ko nangu naafilal nañ ko yal nañ ko nangu ooral nañ ko yal nañ ko nangu defal nañ ko li nga xam mooy lépp loo xam ne jëm na ci ay tafsir ak ay jàng alquran yal nañ ko nangu mooy salatana ak siyamana ak qiyamana ak azkarana ak du'aana ak qira'atna lil Qur'an kon wa radiyallahu an abaina wa ummahatina wa mashayikhina wa aqribaina wa asdiqaina wa kullu man awsana wastawsana bid-du'a ila yawmi ddin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama salatan tu'arrifuna biha iyya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
wasalaamu ala mursalin walhamdulillah.